أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله mbokk yi ginnaaw bi nu tàmbalee ci turu yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom guddi gi dañuy tuub rek ndax taxaw ci sa kanamu kilifa di wax su dul ndigal murit mënu ko waaye nag ndokk bi mu dee ndigal kon ki nu ko digal danañu ci jàppale ba matatik doomu aadama ci njuumte bu ñu dalee nu jéggal nu ko ba ñu ca toppe dara waaye nag xëy na li ko waral ku mel ni sëñ Mouhamadou Ba wax na ko léegi ni sëriñ bi daf ma doxale ci seen diggante ak yéen ma jubbanti tuuti daf ma yebal ma ànd ak yéen liggéey bi seen diggante ak sëñ bi kenn mënu ko dox te kenn du fi doxit kon nag dañuy barkeelu tuuti rek ci jéem a sànni ay kàddu tuuti wala joxe ay kàddu yuy ndénkaane yu ñu sëriñ bi digal mu jëm ci yéen suñu noppee nag li ñu seq nag ñu doog koo mën a waxtaane ndax laa tafxalu sayan bi xayri isnin waaye nag fal isnu sartu fi xaboli sa'ni nit ki lu muy def te amu ci ndigal la muy def ca am ci ndigal def koo gën fuuf kon nag ndokk bi ñu tënkoo ci ndigal sëriñ bi nag kàddu yi ñu ngi koy njëkkee ci sant ak gërëm yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala waaye nag mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Tuubaa comme ni ko sëñ daam waxee ki nekk ci bopp bi di Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te sàmm ko te aar ko ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ Tuubaa ci yéeneem yàlla gunge ko ñu ànd kook moom ba mu def ko ni mu ko bëggee ci barkeb Seexul Xaddim mu mel ni it mbirum sëriñ Tuubaa kër gu nekk dafa am jëwriñ waaye jëwriñu kër sëriñ Abdul Ahad mooy sëriñ Siidi Mbàkke mu mate ko lool te jëf ko ci digganteem ak ay rakam doxal ko it mu mat sëkk waaye sëriñ bi nee na rawatina digganteem ak moom it mu di ko xool bët ba mu doon xool waajuram wa lépp loo xam ne su fi waajuram wa nekkee balaa def tàgg ko lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko loolee la fas yéene ànd ak moom te moom la seq ak moom sequt ak moom lu dul digal ak tere ak liggéey jox ko ak topp ci ndigalam kon nag Mbàkke yàlla na leen fi yàlla yàggal bàyyi leen ci sunu kanam ngeen gunge ñu ànd ak yéen liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi ba ngeen am ni ngeen ko bëggee ci barke Xaadimal Mustafa mu mel ni cant googu day law di ñëw ba ci waa kër Sëriñ Abdul Ahad gépp ndax jataayu bisub tey bi ku fi ñëw gis na ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jël nga say tànk dox ñëw saafonteeg moom bis bi xëy na nag dinañ ci am ñu tudd seeni tur su ko defee ñu yóbbaale ñu ci des ndax ku mel ni Serigne Cheikh Dieye ñëw na fi ànd ak njabootam gépp ku mel ni Serigne Modou mu Sëriñ Abdul Ahad ñëw na fi moom itam ku mel ni Serigne Mokhtar ak Serigne Cheikhul Khadim ak Serigne Khadimal Moustapha ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñëw nga saafonte ak moom ci bis bii nga xam ne seen waajur wa moo ko digaloon mu di ko def ba négane liñ ciy def te di ci séntu aw yiw ak ngërëmal Serigne Touba yàlla na leen ko yàlla boole te boole ko njabootu Serigne Abdul Ahad gépp
góor ak jigéen mag ak ndaw. mu mel ni it ci wàllu jigéen ñi soxna yi ku mel ni soxna May deesul tàyyi di ko tudd mukk. xëy na ko tudd toon te tudd sëriñ bi mu doy sëkk waaye jëfam ak taxawaayam ci jëmmi sëriñ bi ak taalibe yi ak ci bis bii nga xam ne waxtu wu ne saa yu bis bi teroo ba bis bi ñu mu koy ànd ak sëriñ bi ànd ba gën a rafet te du ko ànd mel ni moom da koy ànd ak njabootam gépp. kooku dinañ ko beral ak cant teg ko ci loxoom mu teg ko ci loxol rakkam yépp waaye rawatina ku mel ni soxnaa mi nga xam ne foo ko gisee rek gis ko ca wet ga. moom it ni ko soxna May defe rek la ko defee njabootam gu góor ak gu jigéen kenn ku ci nekk gis na leen ci bis bi seenu taxawaay. bu ñu noppee ci loolu itam ku mel ni sunu waajur wii di Pape Si sëñ Daam tudd na ko sànq moog waa këram yépp ku mel ni soxna Ndey Surang sunu maam soxna Ndey Siise ñoom ñooñu nga xam ne ñëpp kenn ku ci nekk lépp lu sëriñ bi ànd def mu yëkkati ko lu mu mën a doon dañ koy ànd ak moom ci wàllu taxawaay ci wàllu pësteef gunge ko ca ba màgg. li ngeen di def te sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def yàlla leen sëriñ Tuubaa fay lu kawe seen jot. sëriñ bi ngeen koy defal gis na ko ak njabootam itam teg nañ ci seen bët muy taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw. mu mel ni itam sëriñ Souhaïbou mii nga xam ne rakk la ci sëriñ bi ku yàgg ànd ak sëriñ bi liggéey bi la. bi ko sëriñ Abdou Lahad joxee ndigal ba néega ni mus koo manqué xëy na ci jataayu tey bi lañ ko miinu waaye amul gàmm goo nga xam ne dana xew ba jàll te du ñëw ànd ak njabootam ak soxnaam ànd ak sëñ bi gunge ko bis bi mat mu delluwaat ci yitteem. lu dul bis bi it kenn ku ci nekk xam na taxawaayam ci kër gi ndax lu fi xew ak lu mu mën a doon rek dinañ ci gis ci wetu sëñ bi ci taxawaayam. kon sëriñ Souhaïbou ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm ci turu sëriñ bi. mel ni itam ku mel ni Abdoul Ahad Ka ñëw na fi ànd ak délégation bi mu àndal ñëw seet si sëriñ bi ci bis bi. yàgg na koo defit ndax at mu jot mu def ko ndax xam na ni itam delluwaayam ak wéeruwaayam lépp sëriñ génnul sëriñ Abdoul Ahad. kon lu ñuy yëngal ci kër sëriñ Abdoul Ahad bu dul woon fii sax dana ca wane taxawaayam waaye rawatina nag bi mu nekkee ci kër gi muy lu mu seq ak sëriñ bi lu yàgg. waa kër sëriñ Thierno Diaw ci njiital sëriñ Cheikhouna mi ab xalifaam moom sëriñ Thierno yàlla na ko yàlla dolli gërëm ak yërmande ànd ak rakkam sultaan kenn ku ci nekk xam na ko ci kër gi. ñoom itam ñëw nañ ànd ak sëriñ bi bis bi saafonteeg moom ci li muy xat-xat. sëriñ bi it ni nañu beral ak cant ku mel ni soxna Jaal Surang ak soxna Mata Xaali Surang ndax kenn ku nekk xam na seen taxawaay ci seen digganteeg sëñ bi muy ci lu mel ni bis bi ak lu dul bis bi. kon yàlla na yàlla dëgëral leen yàlla na yàlla taxawu leen yàlla na yàlla sàmm leen. ku mel ni Gaydel Gayit sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm kenn ku ci nekk xam na taxawaayam. di beral ak cant nag ni ko sëriñ Daam waxee lu mel ni daayiratu Touba Belel bi nga xam ne ñoom la ñëpp fekk si ñu am ci taxawaay bu rafet taxawaay boo xam ne taxawaay pëstéef la def luñ man bay def luñ mënul. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di gën a dëgëral ak cantam di leen ko feddali ak daayira naar yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. di sant itam bu baax sunu mbokk jigéen yi nga xam ne am nañu taxawaay ci bis yu mel nii ak lu dul bis yu mel nii. lépp lu ñu woote ci kër gi muy ab liggéey muy jëf ak jëf ju mën a doon bu dee lu ñuy joxe wala lu ñuy liggéey kenn ku nekk xam na ci seen taxawaay bu baax. ñooy jiitu ca kanam ñooy njëkk a jub ñooy mujj a ñëw ñooy mujj a wàcc. kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax fàttewu leen benn yoon te du leen fàtte benn yoon. mi ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu defal leen lu kawe seen jot
gën leen a dëgëral ba ngeen mën a àggale seenub liggéey ci barkeb Cheikhul Khadim ginnaaw loolu nag sëriñ bi nee na digal ak tere rek la seq ak ñun digal lu nu itam lu yàlla diglewul tere wu ñu itam lu yàlla terewul li yàlla tere nag ak li yàlla bëgg moom la sëriñ Tuubaa bëgg moom la sëriñ Tuubaa tere ndax kat kenn ku ci nekk xam na ne sunu borom mooy rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma mooy borom asamaan ak suuf te mooy borom képp lépp loo xam ne nekk na ci diggante bi kon mu mel ni xam naa ku mel ni sëriñ Bamba mu sëriñ Abdou Lahad yónnee na fi teraanga ju mat sëkk ci digganteem ak sëriñ bi yët na ko gileem ak yeneen xeeti teraanga kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax di ko gërëm tey ñaan yàlla lépp lu mu ci jublu ci lu baax yàlla defal ko ko yàlla nangul ko ko te ñu dugg ci biir nangu googu ci barkeb Seexul Xadiim kon nag li yàlla digal rek la ñuy digal li yàlla tere rek la ñuy tere ndax xalaqa samaawaati wal ardi wa maa baynahu rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma kon mel na ni mooy borom asamaan ak suuf te mooy borom lépp lu nekk ci diggante bi te wax na ni kat wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu di ma jaamu te allahu yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu ndax kenn ku ñu rekk xam na ni ci sunu borom la ñuy jóge ci sunu borom la ñuy dellu kon nag lépp lu nga xam ne mooy tere sunu borom moom la ñu tere waaye lépp loo xam ne itam mooy ndigal sunu borom moom la ñu digal ndax nag inna allaha laa yaslimu misqaala sarratin wa in takku hasanatun yudaa'ifuhaa wa yu'ti min ladunhu ajran hasanan yàlla kat kenn ku ci nekk loo jëf lu mu tuuti tuuti même bu tollee ni aw xob wala aw xott yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala gis na ko waaye nag kenn ku ci nekk loo jëf ci aw yiw itam dana la ko fay te dana la ko fulal kon nag la mu waxoon yonente bi rek ca la sëriñ bay dellu muy fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka wala tatghaw innahu bimaa ta'maluuna basiirun kon nag nañu digal ak njub ak topp yàlla ak gëm sëriñ Tuubaa te wóolu ko te topp ko te bañ a bew bañ a gis suñu bopp ci lenn bu ko defee li nuy wut ak li nuy sàkku danañ ko am sëriñ bi nag xam naa ni sama digganteeg ñii nga ma booleel maa ngi lay seereel ni la ñu la bëgg lanu te bëgg gi it xam naa ci dara ndax man mii nekk ci seenu biir mën naa koo seere ndax ñi ma nekkal am na ci ñoo xam ne mat nañ ma waajur am na ci ñoo xam ne it samay moroom lanu am na ci ñoo xam ne it maa leen mag waaye su ma àndeek ñoom ba mën a ànd ak ñoom li nga nu jàngal te yare ñu ci te Sëriñ Tuubaa yar ñu ci rek moo tax ñu mën a ànd ak moom loolu it nee na moom lay digal ñépp muy lan ki la mag da nga koy jàpp da nga koy def ni sa waajur soo ko defee ni sa waajur rek da ngeen mën a ànd ki nga xam ne yaa ko mag nga def ko ni sa doom wala nga def ko ni sa rak ki nga moromanteel nga def ko ni sa bopp loolu moo tax ñu mën a ànd ak ñoom waaye ñi ngi lay seereel ni la amuñu lu dul yow bëgguñu lu dul yow sa ndigal la ñuy wee moom la ñuy xaar moom la ñuy déglu te saa yu ndigal jógee ak fu mën a jógee fas yéene nañ koo jëf te dañ koy jëfee it ba jëf ci lu kawe sa njort waaye nag dañoo xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa ku ko yàlla xéewale ba boole la ci ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa war ngaa sant bu baax ndax liggéeyal ko yombul ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ni jëmmi bopp liggéeyal ko de egg na ci jëmmi boppam ji sax bu ko mënoon def ñaar dina ko def ñaar kenn ki di liggéeyal morom ji kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa kawe na waaye nag rawatina nag bu ñu amee yàlla tànnal ñu koo xam ne mën nañ cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa te jaare ci moom te du wóor nañu liggéey boobu buñ ko liggéeyee te teg ko ca loxoom Sëriñ Tuubaa danañ ko nangu kon war nañoo sant yàlla bu baax te xam ne yàlla deselatuñu dara ndax kat kenn ku ci nekk xam na ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ku julli ci ginnaaw ku ñu jéggal ñu julli la ñu jéggal la waaye Sëriñ Tuubaa nee woon na jépp jigéen joo xam ne borom këram gërëm na ko àjjana la jëm waaye am na koo xam ne it dafa dikk ci sëriñ bi ni ko damaa gërëm naa sama soxna de xanaa kon àjjana la jëm mu ne ko yow ku la gërëm kon ku liggéeyal ku ñu gërëm mën ngaa am ngërëmal yàlla te kenn ku ci nekk ci ñun xam na ne sëriñ bi am na ngërëmal yàlla kenn ku nekk nag na natt boppam te seet boppam
lépp lu ko yàlla may ren ba déwén mu wàññeeku na xam ne ñàkk cant ko teg waaye képp kuy sant na nga xam ne li nga yor day dolli la in sakartum la asidannakum yàlla li mu wax du ci deltu ginnaaw mukk waaye sant naka lañ koy defee mooy cër yépp ay maase di sant kon nag bu nu yàlla taw féexalee ñu mën a liggéeyal Serigne Touba yàlla jox ñu luñ ko liggéeyalee bàyyi ñoog suñu bopp war nañoo sant bu baax te seetaat suñu bopp bu baax te xoolaat suñuy taxawaay ndax nag ñu ngi sant de waaye suñu digganteeg sëñ bi nag bari na lu ci des waaye pas-pas rek moo ci des te pas-pas boobu ci ñun la yàlla dimbali nañu nag musuñoo am ndigal loo xam ne buñ ko yëkkatee duñ ko daaneel waaye nag loola rek taxul ñu naan ñu ngi góorgóorlu wala ñu ngi ca yoon wa ndax kenn ku ci nekk xam na ni taxawaayam bu ko nattee rek xam na ni sëriñ bi defal na ko lu raw lu man li mu defoon te it ak cant day moo nuy àggali fa nu jëm ak cant yi itam moo nuy tax a may li nu bëgg ndax ku tedd ki day bi mu jógee ci liggéey bi am na benn naar bu mës a ñëw mu di ko wan ci ab tànkam ba wan ko ab léget ni ko xam nga lu ma ko yóbbee xam nga lu ko waral mu ne ko déedéet mu ne ko fa ma nekkoon ay xorondoom ñoo ma doon sam ba mujj di ma def nii ba mujj may seen yax bi naar bi commencé jooy mu ne ko déedéet lii loolu lu weesu la dañoo toll ci cant da ngay xool kooko na muy sante ndax ñun àgg nañ foofu waaye kenn ku ci nekk xam na ne sëriñ bi ci boppam dem na ba ñibbisi waaye giiru dundam mosu ci am lu ko neex lépp da koo jël jox ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu am lu kenn amul moo tax yonante bi def ko nu mu kenn deful kenn waaye ñun buñ jëlee suñ lépp jox ko sëriñ bi jël li nu am ndax fa sëriñ bi àggoon day xëy na duñ fa àgg ndax moom joxe woon na deretam joxe woon na bakkanam joxe woon na njabootam joxe woon na li mu amoon lépp kon nag ginnaaw mooy suñ royukaay di suñ delluwaay war nañuy xam bu baax sunu taxawaay bi nu taxaw sunu digganteeg sëriñ bi ak nañ ko war a jàpp sëriñ bi de moom léppam wéy na ñoom war a liggéey liggéeyal na leen ñoom war a topp na leen ñun ñoo ci des ñun ñu ko yàlla taw fexele kon nag nañu xoolaat bu baax sunu taxawaay xoolaat bu baax ci li koy noppal xoolaat bu baax ci li nga xam ne moom la ñuy digal ak moom la ñuy tere ndax nag bokk na ci li ab sëriñ di sagoo bu képp ku gisub taalibeem ràññee ko te xam ni kii kat la ab sëriñam mel ba ñëpp di ko xemmeem moroomi sëriñam di ko xemmeem bu ko xoolee gis ko ci moom kon nag sëriñ bi ñu ngi ñaan ñii nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi nga ñaanal leen ñu am kàttan guñ la mën a liggéeyale am xéewal guñ la mën a liggéeyale ndax am nañ yéene ji te bëgg nañ ko te Sëriñ Tuubaa rek la ñuy xool te xam nañ ni mat nga ko sëkk te fees nga ko del kon nag ñi ngi taatan suñuy loxo ak suñuy xol jox la ko te duñ ci desal dara ndax sëg bëgg rek la ñuy topp sëg bëgg rek mënu fi bàyyi lépp lu nu nekk dañoo xamul la nga bëgg waaye buñ ko xamut itam ñu ngi koy jéem a dàkk te wet buñ jàpp ne buñ ko ca dàkkee am ko ca danañ ko ca jéem a dàkk kon sëriñ bi ah nga jéggal ñu sunu matadi waaye itam nga jéggal ñu itam sunuy rëq-rëq ak sunu ñàkk pasteef waaye nag bëgguñu lu dul yow amuñu lu dul yow te sunu yéene yépp weesuwul di la liggéeyal ba keroog ñuy sàngoo suuf kon nag li ci des rek mooy ñaanal leen sunu borom bi dëpp leen kàttan goo xam ne loo joxañ du laal suuf liggéey boo ñu joxit du laal suuf ndax mooy sunu yéene te mooy sunu mébét mu mel ni nag dafa am liggéey boo xam ne yaa ko tàmbali woon muy bâtiment bii ci biir kër gi ñu dem ba mu yàgg nga teg ko ci loxol fédération bi mu mel ni it ni bâtiment di war a mel wala ni ñuy joxe woon plan bi la ca war a nekk ak la ca war a am ak lañ ca war a def lépp dafa mel ni matal nañ ba tax na ñu jël caabi ji nii indaale ko ne dañ koy teg sa loxo bu ko defee xam nañu nag am murid du wàcc waaye lépp loo xam ne ndigal la ñu ngi koy xaar te bu ñu sañoon itam nga jox ñu ndigal lu gaaw ñu daal di nekkaat ca loola ndax amuñu leneen lu ñuy def lu dul di topp sa ndigal ak di la liggéeyal ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon wax di xabaay jëlle si ne daamoo fi xidmatin wa hablahum maaraamoo kon nag Mbàkke caabi jaa ngi nii
nag mbokk yi dafa am ndigal lu sëriñ bi ni naa leen ko jox kenn ku ci nekk yóbbaale ko ndax bi ñu noppee ci liggéey bi am na ci sax diggante yoo xam ne waroon nañ koo defar waaye mu mel ni sañee su koo laal ndax am na ndigal loo xam ne amuñu ko ci waaye sëriñ bi nee na kon buñ jógee bis ni ko tey suñu yittee na doon miiru kër gi mu mel na mu war a mel ñun ñëpp am nañ ci ndigal am na ci it kilifa goo xam ne am na lu mu ci joxe lu mel ni ay móol ak ay birig yéeneem nekkutoon loolu waaye nag xam na ni moom la ñuy liggéeyal te Sëriñ Tuubaa rek la ci dabu moom danañu ko mën a bàyyee nekkaat ci leneen sumb leneen kon nañu xam ni sunu yitte mooy miiru kër gii di Touba Belel mel na mu war a mel ni miir yëpp war a mel kon yitte jooju moo fi nekk moom la sëriñ bi wax ni naa leen ko wax kon nag sëriñ bi ñaanal ñu mu jàppandi ñu mën koo teel a def ko ni nga ko bëggee bu ko defee mën a tàmbaliwaat la leen nekk ca ndax la sëriñ Abdou Lahad waxoon rek ñun moom liggéey sëriñ Touba rek li feeg ñuy dem la leen nekku fi liggéey bu jeex ñu tàmbali ko dem ci beneen kon nag nañu fas li nu bëgg te fas ko ci sunuy xol te fas yéene itam liñ ciy fas te fas yéene ko cee def muy dëgg ci ñun suñ ko defee rek sëriñ Touba dana dimbali te dana jàppandi bu baax a baax a baax a baax ñuy ñaanal sëriñ bi di sëñ jàkk it sëñ bi ñaanal leen ba kenn bañ a manqué ba kenn ku ci nekk li nga bëgg nga def ko yéene ji nga bëgg nga àggale ko am na ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Mbacke yàlla na jataay bi yàgg noo ngi sant bu baax a baax tey gërëm tey taatan tey rafet njort kon nag noonu nu ko dégg rek ndigal li mooy miir bi kon bu mu laal suuf nan ci daal di jëm kon nu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan na ñëpp maasa tàllal loxo yi te kenn ku ci nekk fas ci sa xol rek li nu ci sëriñ bi fasal lépp nu jot ci nim nu ko fasale amin yaa rabbal alamin amin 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 كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ربنا ما خلقت سابات لنا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد عصيته وما لسالم من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وتعالى يا وهاب يا رزاق يا ملك لفتى وهب لي رزق بالجنة طويل لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله أسبي ستر أصلي أموري كسر خير بلا كداي عن خصني يالي من الدلال والهلاك حديث راي وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني سمالي يا ريا اللهم ربي يسر ولا تعسر اللهم ربي يسر ولا تعسر آمين yàlla na leen yàlla ak sëñ Tuubaa defal gudd fan gu gudd te ànd ak wér te sàmmal leen seen njaboot gi ba ñëpp li ñu yéene ci lu baax ñu def ko ba wàgg yéen seen boppam li ngeen yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp yàlla ak sëñ Tuubaa jàppandal leen ko ba ngeen am ko na ngeen ko amee te la ngeen ca fas ak la ngeen ca bëgg ak la ngeen ci yaakaar lépp yàlla ak sëñ Tuubaa defal leen ko ci barke sëñ Tuubaa barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké jërë ngeen jëf